baas fi na ñëw ba fii Basirou na ñëw ba fii ba ñëpp mën a am ñëwal ba fii fan lay taxaw fi nga taxaw sax na ñëw ba foofu xoolal Alboura ñu may ko mu ñëw fii baax na c'est bon c'est bon doucement rek oui donc le sort de les gars il faut s'organiser bu baaxee rek après ñu dem Toma très rapidement pour que tout le monde puisse la prendre. Si c'est bon rek vous me dites on démarre si c'est bon vous me dites on démarre c'est bon. waaw mais loolu ci yéen la moom na avant ñi ne xaar waaw da ngeen xaar moom il faut que yéen ngeen avant en arrière ba pare moom mu soog arrière leen bëgg ma def waaye yéen del leen ginnaaw xaar leen yéen ay kii yéen en arrière c'est bon si c'est bon waaw Madame la ministre, vous êtes restée... Gars, tout le monde ne peut pas parler à la même... Gars, tout le monde ne peut pas parler à la fois. Dañuy déglu kenn ki après on organise c'est bon. waaw maa ngi woon tey fii ci tribunal bu Dakar ci plainte boo xam ne ancien ministre Mansour Faye doon goro Macky Sall moom fi indi ne dama wax loo xam ne lii maanaam dama ko diffamé lii tubaab di wax diffamation maanaam li ma wax daal méngoowul ak dëgg da nga naan ci wan réew la ñu ne dama bëgg a xam ci ban réew la ñu ne Mansour Faye ci boppam moo may indi tribunal moom mi nga xam ne moo waroon taxaw fii ci tribunal bi di layoo fond wu Covid li ñu wax mu leer dañu ne ci fond wu Covid bi nga xam ne 1000 milliards la ñu fàttaliku yàlla bu mu fi amati daanaka 5000 sénégalais ñàkk nañ ci seen bakkan kenn xamul ñi ci feebaroon ñaata la toll ca jamono jooju sénégalais yi dindi ci seen xaalis cotisé sunu avocat yi wax nañ ko boo ko boolee daanaka ay milliards la yoo xam ne sénégalais yi dañ ko cotisé état jël dindi ci budget ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci wàllu développement ñoom it mu ñu tuddee leen partenaire au développement ñoom it jàppale leen ñu ci fond bi ba muy 1000 milliards ba si ni sénégalais yi jàqee ni ma ko waxee ñii yàlla jël seen bakkan ñii ñu feebar am na ñoo xam ne la ñuy yittewoo woon mooy jël alal woowu nga xam ne dañ ci waroon a faj sénégalais yi jënd ci ay garab def ko ci seen poos la taxoon mu mën a yomb nag mooy président Macky Sall ca njalbeen googa dafa ne bépp règle boo xam ne day contrôler ni ñuy dépenser xaalis bi dañ ko dindi looloo indi li ma tuddee carnage financier maanaam musiba financier ma ne ci musiba financier boobu nag mën nañ cee lim ki nga xam ne mooy goroom fi ma ko wekk nag mooy rapport Cour des comptes bu leer nañ boo xam ne indi nañ ko tegal ko tribunal bu wane ne ba ñuy jënd ceeb dañu ko jëndee 140 000 la tonne au lieu de 120 000 muy 25 000 francs yuñ ca teg te comme dépensé woon nañu jëndoon nañu lu tolloog lu ëpp 100 000 tonnes daanaka dépensé nañ loo xam ne lii 2 milliards 749 millions yoo xam ne waruloon a nekk muy surfacturation kooku du man maa ko wax Cour des comptes moo ko wax Cour des comptes ay magistrats yu indépendant ñoo fa nekk bi coow li jibee sénégalais yi vraiment ñaawlu ko ci rajo yeeg fu ne ñu daal di ne waaw kon na ko yoon seet waaye booba ba tey dossier baa ngi fii ca biir rapport Cour des comptes boobu dañu ne daaju Mansour Faye dañ ko war a woo yoon waaye daaj ba mu lañ ko laajee dafa ne Mansour Faye moo ma indil ab tableau ne ma da nga koy jëndee 145 000 mu ngi ci biir rapport bi waaw kooku ne dañu ko diffamé mais kooku moo waroon taxaw fii tribunal. parce que avocat Mansour ñoom ñoo ne amul fenn fu ñu cité le nom de Mansour. Mansour Faye est dans le rapport maa ngi wax sénégalais yi mu ngi ci site Cour des comptes bi da ngeen ko dem ubbi ngeen lire ko. page 102 le ministre Mansour Faye lañ ci tudd moo ca nekk. daajam ba ñu ko wooyee dafa ne ministre bi moo ma jox tableau ne ma jëndee ko la nga ko war a jënde
tableau bi nga xam ne mooy fixer des prix. kon dañu nekk ci réew moo xam ne ñi nga xam ne ñoo waroon a nëbbatu tubaab naan raser les murs ñoom ñooy woo nit ñi ci tribunal. excuse publique yi nag moo waxoon ne da nga war a ñëw ci kanamu baar bi daal di baalu maasu. moom xam na ne mais ñoom nañu xaar ba yoon topp ko moom parce que loolu la yoon war a def yoon daf ko war a topp plutôt que moom mu naan dañ maa diffamé bu diffamation amee xanaa Cour des comptes ko diffamé xanaa du RFI yéen ñii journalistes yi ku waxul ci ceeb surfacturation ceeb maanaam lay jar 120 000 nga ne 145 000. 1 milliard 500 yi sa avocat wax. 2000 oui. pour justement procédure abusive loolu aussi ban jàng nga ci am. mais parce que doo jël rek parce que yow yaay goro président dafa fàtte ne jamono dafa changé parce que yaay goro président da ngay woo ku la neex ci tribunal bi ci amul ci te yow ñu waroon laa woo tribunal yow. fonds Covid bi li Sénégalais yi li nuy xaar mooy ñu leeral ko te ci moom ministère am dañu cee jël lu tolloog 2 milliards 749 millions dépensé ko te waruloon a nekk dañoo yokk njëgu ceeb bi. Et par muy 2 milliards 749 millions. Par prudence, Aminata Touré n'a pas voulu utiliser le terme détournement. Mais parce que ce que j'ai dit, c'est de la surfacturation. Surfacturation la tudd ma ne carnage financier la mu ne lu tax ñu naan carnage financier la dañuy yàq réputation mais lu tax demul porter plainte contre les députés à l'Assemblée nationale dañoo boole yeneen juróom-ñeenti ministre ne leen na ñëw haute cour de justice parce que foofu la ab ministre di layoo man ba ma nekkee Assemblée nationale dama àndoon ak loolu dañ leen attraire moom dañ ko attraire devant la barre du haut conseil de la haute cour de justice waaw lu tax porté wul plainte député yooyu lu tax defu ko bañ ko laajee mu ne non c'est-à-dire dégg nga maam comme moom premier ministre la voilà sa voix porte mais dama assumer sama voix bi porté. ñàkk a teewaayam nag ci tribunal bi. mais ma laaj leen ko waroon naa toog xool ma ci bët ma koy xool mu wax li nga war a wax dafa yeble man dama ñëw toog. man li may def dama koy assumer ci sama àddina dama ñëw toog mais munu fee toog parce que nañ ko laaj question yoo xam ne munu koo tontu dans le rapport sondage a dit que c'est le ministre moo ma ne ma jëndee ko ci prix bi moo ma indil tableau bi ba sama bureau. en français les gars. procédure fu mu toll. mais moom mooy njaag luy njiig kay moom mooy njaag président Macky Sall mooy njaag parce que moo ne ci 1000 milliards nañu dindi lépp loo xam ne lii mooy contrôle. amul compétition amul concurrence nañu dindi lépp bu ko defee ku ne da jàpp ne lu waay neex def mais sunu xaalis lañ ko doon defee. synthèse française. donc loolu. synthèse loolu li nga xam ne moom laa bëgg a tëjee lii mooy d'abord mu xam ne moom c'est-à-dire dañu ne ci jamono ju bees mais encourager autorités yu bees yi fi ne ñu poursuivre li nga xam ne mooy la reddition des comptes maanaam ñi nga xam ne dañu jëloon suñu alal def ci liñ leen ci santul. jël surfacturation 2 milliards 749 millions loolu mën nga ca tabax ñetti hôpital ñooñu ñu indi leen fii à la barre ñoom la seen place nekk fii à la barre du man. En français vous êtes resté droit dans vos bottes et vous avez maintenu. waaw mais sama avocat yi laaj nañ ko parce que quand même suma réputation la loolu rek la ci jublu d'ailleurs sama réputation mais li ma wax Cour des comptes moom la wax. moom li mu waroon a def d'abord mooy mu porter plainte député yi nee na ñu lever seen immunité parlementaire ñu ñëw parce que la ñu wax amul defu ko mais bu yegsee dinañ ko bokk ak askan wi waaw dana dem ci askan wi. voilà ce que j'ai aujourd'hui j'étais au tribunal de Dakar sur plainte de Mansour Faye. C'est le monde à l'envers que Mansour Faye porte plainte contre moi pour diffamation puisque j'ai dit qu'il y avait eu un carnage financier autorisé par son beau-frère Macky Sall, puisque c'est lui qui a levé toutes les lois, toutes les contraintes